Assalamualaikum yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag fekkee gan nga si page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës kolos bi ngir lépp luñ fi dugal nga bokk si ñi koy njëkk a jot kon ñu ñëw ak yéen ci naafila guddik fukk ak ñeent gi ci weeru koor gi juróom-ñetti rakaa la kon ñeenti sëlmal lay doon rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon isaa jaa juróom-ñaari yoon kon loolu mooy naafila tey gi juróom-ñetti rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon isaa jaa juróom-ñaari yoon kon loolu lañ leen andool ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila insha allahu rabbi wasalaam